أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ñu ñëw ci fas firi gént mooy ku gént li ñuy wax alxaylu mooy fas fas nag bu ñu waxee firi gént ci wàllu fas mooy fas bu góor walla fas bu jigéen alaa kulli xaal bu mu ci man di doon rek bisaara la bisaara nag buñ ko waxee mooy loo xamante day indi bonheur mooy mbégte loo xam ne mbégte la ci doomu aadama bi koy gént ndax fas dafa bokk ci symbole yi nga xamante ne ndam la yàgg indi moo xam ca jamono yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ku ne xam na ne yonentu ba muy rañaan di dem ci suñ borom subhanahu wa taala alburaax la waroon beneen bi ci des mooy xeexam yi mu doon dem yépp yu ci ëpp moom la doon war di dem di xeexi ji yaroon na ay fas yu bari moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci des mooy daana digtal saxaaba yi di wax ne na ngeen jàngal seen doom yi ngawar mooy naka la ñuy waree fas waaye nag saxaaba yi tamit salawaatullaahi alayhim kenn ku ci ne ci ñoom yoroon nga fas doon ko xeexee kon fas symbole la bu mag a mag ci sariyatul islaam bu ko defee alxuraan tamit tudd na ko ci ay barab yu wuute ci ay tur yu wuute lu mel ne wala aadiyaati dabha ak lu mel ne boo demee ba ci yeneen aayaat yi ribaatal xayli turhibuna bihi aduwallah ci seen laabi fas ya ñu koy tiital seeni noon beneen bi ci des mooy alxuraan tudd na ko ci bi muy tudd yi nit di soxla ci doom ci àddina da caa boole aw fas gannaaw bu mu tuddee lu jëme ci xaalis ak wurus ak ay soxna da caa boole fas kon fas gént gis ko mbégte la yokkute la tamit aw yiw la bu dee dangaa gént ñu jox la àddiyay fas maanaam ñu indi la aw fas jox la ko àddiya wala kado moo xam góor nga wala jigéen loolu dafay tegtale alfarajul aajil war ribx dafay tegtale bu doon ku nekk ci jafe-jafe àddina la dafay tegtale aw yiw wuy ñëw ci moom bu dee ku yëngutu ci wàllu yaxantu la muy commerce ak yokkute la ci moom ci buntu wërsëgam mooy bénéfice ci wàllu la muy yëngutu kon buntu ndam la ci côté boobu amaa bu dee da nga koo jënd nag jënd aw fas ñëw dugal ko ci sa biir kër loolu dana tegtale ñaar bu dee ki ko jënd ku amul soxna la bu dee góor dafay tegtale soxna su baax su mën a samp kër bu deente ne tamit ki ko jënd yor na soxna waaye da koo jënd dugal ko ci kër gi lu ca man di am loola tamit mbégteem famille la luy ñëw yokkute guy ñëw xéewal guy dugg si ci biir kër gi la xéewal guy dugg si ci biir kër gi ndax fas dafa bokk ci taaral yi nga xam ne moom la nit di soxla ci àddina ndax yàlla suñu borom dana wax ne nit ñi dañ leen a bëggloo yii may bëgg a wax mooy zuyyina linnaasi xubbu sahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati min alzahabi wal fiddati nit ñi dañ leen a bëggloo xaalis bëggloo leen wurus bëggalee leen or bëggalee leen ay soxna waaye nag bëggloo leen wal xaylil musawamati wala an'am wal xars waaw kon alxaylul musawama warwaay yooyu yëpp ci la bokk ala kulli xaalin kon fas moom dafa nekk loo xamante ni gént ko kon am na solo lool bu fekkente ne nag dangaa gént war ko maanaam ay nit toog nga war ko mel ne ku leen di wër mel ne comme ni léeg-léeg ni ñuy war ay fas ñuy fecc ak yu demee ne ko noonu di leen wër loolu dafay tegtale ak yëkkatiku ak teraanga izzun wa rifaatun ak yëkkatiku la amaa bu dee da nga gént war ko di jaar ci lu mel ne ay montagne wala ay barab yoo xamante nii lu mel ne ay tool la wala ay jardin nga fay romb di ko dagg di xotti àll bi dem loolu dafay tegtale jaar gooy jaar ci ay difficulté di ko génn mais yàgg-yàgg martaba dana ca topp loolu lay tegtale dégg nga amaa bu dee jigéen ji nga xam ne dafa amagul borom kër bu génteew fas moo xam da caa war wala lu mu ci mën doon loola tamit dafay tegtale borom kër bu baax boo xamante ne nii
fa tabarakallahu bu ca jotee tam doon borom këram dana gën ci moom tayit fiihil xayru yiwa nga ca biir. amma bu dee ki nga xamante ne nag moom dañ koo indil aw fas waaye nag dafa am borom kër, am na borom kër moo xam daf ko war wala waru ko, loolu tamit dafay tegtale yaani alxuruuj min an nakabaat, day génn ci xat-xati àddina di dugg ci buntu mbégteem. ki nga xam ne dafa am borom kër ba noppi gént gis ko, loolu génn gu muy génn ci buntu xat-xat la di dugg ci buntu mbégte. naka noonu ki nga xamante ne bu dafa tollu diggante, jigéen ji tollu diggante mooy ki ëmb gént war aw fas wala mu gént jënd ko, loolu dafay tegtale ala qurbil wilaadati, mooy am doomam guy jege am doom. bu fekkente ne nag fas wa mu war daa weex, li ëpp ci li muy firi foofu mooy doom ja mën naa doon jigéen waaye mën naa doon kilifa. bu dente ne dafa yor beneen couleur moo xam dafa xonq wala dafa am beneen couleur bu mu am ci couleur yi, loolu tamit dana mën na tegtale doom ju góor, waaye nag loolu ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala rek lay aju. kon fas moom gis nga ko noonu yiw rek la alakala xaali. bu dente naal jigéen ko gént amagul borom kër, loolu moom dana taxawaayu borom kër. loolu kon moom mooy li nga xamante ne ci bixtisaar daal ci tënk moom la gént fas moom lañ ci mën a jàpp ne daal yu ca am njariñ la, doonte am nay loraange nag. mooy lu mel ne gént war ko mu mam ak yow mënoo koo téye, loolu dana tegtale jafe-jafe àddina. gént war aw fas nga daanu ca tamit dana tegtale perte. bu dee ku yëngatu ci commerce la mën naa daanu. bu dee jigéen ak gént war ko tamit mën naa am tàggalikoo ak borom këram. bu dee daa gént tamit moom ko jigéen ki war aw fas di ko maanaam di génn kër ga mu nekk, bu deente ne ku sëyeegul la, day tekki ne dana génne ci kër waajuram sëyi ci beneen kër. bu fekkente ne nag ki sëyi moo gént war ko di génn ak moom, loolu dafay tegtale ne bis mën naa ñëw mu génn ca kër ga. génn kër ga nag ñaari signification yi la am, imma xayaatan aw mawtan, génn fa di dund baa génn fa di dee. kon loolu ci tënk rek moom daanu ci fas moom baaxul ala kulli xaalin, dégg nga. waaye nag fas moom war ko am na solo lool, ndax yonent bi doon wax ne allimu awlaadakum as-sibahata wa rimayata wa rukubal xayli, na ngeen jàngal seen doom yi ni ñuy féeye ci ndox ak nu ñuy sànnee fett ak nu ñuy waree fas. kon loolu lu am solo la. yàlla na yàlla suñu borom subhanahu wa taala dolli xam. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.